kon ñi ngi yëkkati kàddu ci ndigalul al Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fii tey jëmmi Serigne Touba ci kaw suuf ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér muy kàddu ñu ak cant ak ngërëm di ko teg ci loxol Serigne Abdoul Khadir Niang ak mboolem kuréel gi mu ko àndal gépp te buñ ci tuddee Serigne Xaali Jaxate bu mën a yóbbaale ñëpp ndax damay bañ lim du juum waaye ñëpp Serigne bi ngi leen di sant ci mubaadara bii ngeen def mooy initiative xalaat bii ngeen def mooy musaabaxa bi nga xam ne yéen a ngi koy def muy jaaisatu Cheikh Ahmadul Xadim al alamiya yàlla defit ba Sëñ Abdou Khadre ñëwee wax ñu ko rek fa sansa lañ ci ànd ak moom kon nag na ngeen rafet njort bu baax ci ne xam ne yàlla suñ borom ndongo na ko ndax la Sëñ Tuubaa waxoon ne yàlla boo doxee jëm ci moom dalay gàttandu xam ngeen ne gàttandu sëriñ bi am na ci yàlla suñ borom te moom mii koy def di Sëñ Abdou Khadre maamam Sëñ Modou Fadima Niang xam ngeen ne bokkoon na ci kàng fóore yi ñëpp xam-xam lu bokkoon daara Sëriñ Modou Anta Sali ji ngeen di dégg itam nga xam ne mujj gi sëriñ bi fa nekkoon di jàngale moom ca la fa la ne woon kon àndam ak Sëriñ Touba boobu Sëriñ Touba wooteegul yoonu murit kon nag bi Sëriñ Touba wootee itam dégg ngeen ni ko Cheikh Mahamadou Bachir waxee ci Minanul Baaxil Xadim fa zahaba jullu wa baqiyal xullu ña ci ëpp dañoo dem ba sëriñ bi nee nan suñ borom daa wax ne rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi ña ci ëpp dañoo dem waaye moom mii maam bokkoon na ci juróom yi njëkk a jébbulu ci bisu njëkk ba kon moom doonu gan ci yoon wi kon ñu ngi koy nuyu di nuyu mboolem kilifaam yi fi teew te teewal fi Serigne Bara mi nga xam ne moo nekk ca njabootu Serigne Modou Fadiama Niang xam nga ne Serigne Modou Fadiama bokkoon na ci ñi Serigne Touba njëkk a yebal Touba mu sanc kër Niang kon ba demee ba yàlla def lii tàmbaliwaat ci seen loxo xalaat bu rafet la bi yàlla defee mu def ko it mu ànd ko comité organisation bi Serigne Abdoul Ahad Mbacké Gaynde Fatma mii toog yàlla def na commission bi ñuy wax culture ak communication ci loxoom la ne mu di ko doxal ñu di ko sant di ko gërëm ci doxaleen war a fit bi nga xam ne mi ngi koy yaatale noonu liggéey bi ngir sàkku ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa mu ànd koog yéen boobu ba nëgëni di nuyu itam suñu kilifa bopp di Serigne Mouhamadou Xaban Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Fadel mi nga xam ne mboolem daaree alxuraan yi ci dëkk bi Serigne bi teg na ko ci loxoom tam mu cay liggéey bu rafet di ko ñaan yàlla sàmm ko guddalu fenam may ko kàttan ak wér ba mu yóbbu ko fa mu ko yóbbu di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne fekk nañ leen fi ñëpp tañ bàyyi ko ci këri di islam yi ndax Serigne Touba in al mu'minuuna ixwatul wal mu'minaat li axawaatul la waxoon na it ne innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum kon loolu kon ñoom bu ñu wisee nii ba weesu Sénégal ba génn àdduna loolu dañ koy rafet di leen yóbbante nuyoo di nuyu itam suñu bopp yi ñu fekk rawat na suñu doomi bopp yi buñ ci tuddee Serigne Abdoul Ahad Mbacké Gaynde Fatma tudd ci Serigne Fallou Mbacké Serigne Mbacké Soxna Lo tudd ci Serigne Cheikh Abdou Mbacké Serigne Bara Doli mu mën a yóbbaale mboolem ñi fi teew ñëpp kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di rafetlu it jaayisa bi ngeen def ndax xam ngeen ne lii da ngeen a dekkal jëfi Serigne Touba ndax Serigne Touba ci jamonoom dégg ngeen Serigne Abdoul Ahad nettali na ko mës a nangu ci loxoom dara lu alxuraan xisa ba ñëpp dégg nañ ko yàggut 1988 ci la ko Serigne Abdoul Ahad waxoon kon wax ji day gudd ndax jotaay bi dafa gàtt ba ku ko mosaan bindalu kaamil itam daan na la teral ba boo delloo fa nga jugee ñooñu danañ la ñee ba mujj ne sax am na ñoo xam ne àggoon nañ ci di laxa si jàngi ngir bëgg a bind kaamil indi ko sëñ bi gën mu teral leen kon nag bu yàlla defee yéen ngeen dem bay jëfaat jëf ji jàpp ne nag gàttandu jëfi Serigne Touba la te Serigne Touba képp koo xam ne yaa ngi def dara tam nangu ko boo doxee tuuti rek da nga ko xam ndax jëf yi di gën a jàppandi kon ñi ngi soññ bokk jullit yëpp ndax alxuraan ñëpp ko bokk te Serigne Touba ñëpp ko bokk Serigne Touba xatalul mbiram wootewutub tarixa ngir ma rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon mu far moom la ñëw yee salaat ko ne ku bëgg dem ne yoon waa googu kon mbirum Serigne Touba xatut képp ku dub jullit di tàbbi na ci biir bañ ko laajee ñuy sañooñ daa wax ne jullit yi buñ ko laajee fu yoonu murid jam mën a fu lislaam àgg kon Serigne Touba xatalu mbiram bu ko kenn jéem a xatalal mbiram
bokki taalibe yi nga xam ne nag ñoom lañ sañe laa biire ndax addiinu nasiha kon nañ xam ne bu Cheikh Mouhamadou Mountakha jëlee jëf ju réy ji def ko ci bis bi nañ xam ne ñooñ taalibe Sëriñ Tuubaa yi la war kon sëriñ bi dégg ngeen bañ ko waxee la mu wax dane du ma ko bokk kenn saar yëpp lay jël loolu nag kon na taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp njëkkante wa fi zalika falyatanaafasil mutanaafisuun nañ feex ba bu ndajem yi jàllee na ñëpp di njëkkante kenn ku ne ku mënta jëndi saar yëpp itam sa kem talaay kattan ak fa sa doole yow nga fexe ba jëndi saar ndax liggéey bi diis na ndax gis ngeen ko ki ci ëppale ëpp na fukki million te li ñuy ñaan yàlla mu dem ba ki ci ëppale dem ba téeméeri million loolu nag responsabilité nit ñi te jëf ji lu ci waay def sabab nga koy defal alxuraan moom lu ci waay def sabab nga koy defal ndax dëkk bii démb rek maa ngi koy wax ba ko Sëriñ Tuubaa di sanc lam ci bind dafa leer li taallumi wa taalim moo tax suñ mbokki borom xam-xam yi sax léeg-léeg ma leen di tooñ ne leen rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi daa bari ñoo xam ne dañ ci dolli faxat te faxat ji amu ci doo dem ci mel ni mbind fekk ko ca loolu jéem a rafetal ak layel sëriñ bi te jëru ko ndax Sëriñ Tuubaa tasuti daara Tuubaa gi tey 2 junni daara moo fi ne loolu boo doon war ci àdduna sëpp amut fenn kon Sëriñ Tuubaa tasuti daara da leen di yar jàngal leen tàggat leen toqi leen ci liggéey yéegi seen yitte loolu la kon noonu loolu lu yomb firi la li ma ci waxoon démb bi leer na daa waxoon ne bi muy sanc dëkk bi jàng ak jàngale tax mu sos ko kon nañ xam ne dëkk bi dëkkub daara la kon école yooyu mu doon wax démb la ma ci waxoon de laay fàttaliwaat école tubaab bi bañuñ ko école yi fii ne ci dëkk bi ëpp na 2 téeméeri école te bu neexoon sëñ bi bu subaa ñu jóge fi kon mosuñ ko tere bañuñ ko taalibe yi itam xam nga ne ña nekk Ndakaaru di jàngee ci université boo koy seet sax ñoo ëpp posté fuuf ñi nekk ci daari tarbiya yi kon loolu néewu ci sëñ bi terewu ko waaye li mu sañ a defal boppam nag mooy fam ne woon ndax ba tubaab yi ñëwee laaj ko ci jaarim sëriñ bi wa shawirhum fil amri fa iza asamta fa tawakkal ala Allah sëñ bi daana diisoo mag ñi rek dégg ngeen si ñu daam Abdourahmane Lo dégg ngeen ko ca yoon woowee ca daaru ma naan da ko ne bu fekkee sañ naa joxe sama xalaat sëñ bi da ko waaw ndax da ci am loo xam ne suñ borom ko daa digal bu dee loo xam ne suñ borom waxu ko ca dara nag bu dee daa diisoo ak nit ñi diisoo na caag ak Cheikh Ibrahima Fati diisoo na caag maam Cheikh Anta diisoo caag sëñ Bàkki Buso ba tubaab bi ñëwee wax ko ne ko dem see bëgg a tabaxee école am na ñeneen ñu ci waxal ba mu diisoo ñoom am ci ñoo xam ne dañ ne école yi de buñ ko fi tabax mukk ci àdduna am ci ñoo xam ne dañoo wax ne nañ bàyyi ñu tabax ko am ci ñoo xam ne dañoo wax ne nañ leen bàyyi ñu tabax ko te bàyyi leen ñu yaral suñ bopp kon loolu lu leer la loolu waxi sëñ bi kon loolu mooy li ci ne waaye nag li nga xam ne mooy xilaafa gi ci boppam lim sañ def mooy yoon wa Sëriñ Tuubaa xàlloon nit ñi di ci jàng ba nëgë ni ba ñaari junni daara am fa ñaari junni daara boo ko comparé woon Ndakaaru ci école duñ soree loolu kon nit ñaa ngi jàng li am solo nag mooy gunge leen ci njàng mi ba ku ci jàng alxuraan ba noppi itam mën a dugg ci programme bi nga xam ne sëriñ bi indi na ko ci dëkk bi nit ñi tënku ci fexe ba itam wutal leen ay formation yoo xam ne buñ noppee buñ ci jógee dañuy ma liggéey loolu mooy li ci am solo kon buñ dee jubbanti nañ fexe ba daara yi sëñ daara yi ñu fexe ba di leen jàppale bañ tolloo leeg ñi jàngale ci école yi boobaa conditions yi dana gën a baax ci ñoom kon loolu mooy li ëpp solo ci li nga xam ne buñ dee defar nañ ko defaraat waaye te ku ci jógee itam ñu fexe ba defal leen formation yoo xam ne danañ mën a jariñ réew mi ndax bu ñu xoolee ci résultat sëñ daara yi niñ bëree ci dëkk bi ak ci réew mi néew na nga gis néew ma amut nag waaye motu 1% sëñ daara yu taxaw di manifester te waxtoo ne ñu leen di jàpp nga leen ñu leen di jéng ñu tëj sëñ daara yi den ci yenn yoo xam ne léeg-léeg sax ay njuumte lay doon waaye amuñ ñu leen défendre kon loolu fa la jubbanti ba war a nekk te sëñ daara yi boo leen génne woon tey ci dëkk bi génne leen ci réew mi lu néew fay des te boo doon xool réew mi tey ni tubaab bi li ñu fi jëmbatoon mooy njàngum français mi ndax sëñ Tuubaa tanasur la bañ ndax danew law tanasartu la daxaltu naar waaye baatu langue bi mosu leen dégg bu wax ci tanasur lay jëfandikoo bu ngeen xool réew mi tey
tubaab bi li ñu fi jëmbatoon bu toona li Serigne Touba andi kon réew mépp tey tubaab la ñuy dégg waaye boo doon xool tey bu fekkee ne ñi fi dégg français ëpp na 20% yi du ko romb kon loolu itam ngeen xam ne ñoom xeex bi ñu doon xeexal Serigne Touba ci am ndam kon loolu itam ñun ñi nga xam ne ñun la fi bàyyi Serigne Touba noppi na ci lépp waaye li ñu war mooy sàmmal ko jéem a sàmm li ñu Serigne Touba bàyyee ndax sëñ bi kat mën na boppam mën na la boppam képp koo xam ne yaa ngi góorgóorlu ci di ko sàmmule lim def loolu boobaa ndimbalu yàlla rek moo la ca fekk waaye koo ko bàyyee moom itam li may wax rek dama naan leen yoon wi moom jërte jéem a jaay ndax képp ku ko jaay doo ko jariñoo loolu Sëñ Tuubaa du ko nangu ndax la mu waxoon ka doon jàng mi daal di rek baax ci la si xidmati ramma xam nga ramma mooy sànni bu dee ramma mooy firi yéwénal na sëñ bi ne ko li nga def li nga wax lu metti na mag mu liggéey ab liggéeyam ba mu noppi nga sànni ko kon liggéey Sëñ Tuubaa bi kenn mënu ci dara sëñ bee ko sàmmal boppam moo ko sàmmal boppam te daa am lu mu ci waxoon ndax léeg-léeg moo ko sax mu jaaxal nit ñi ndax moom ci boppam bu waxee ne law tanassartu la daxaltu naara te ci wala iyaasu billahi taala te ba muy wax Cheikh Issa Diène da ko waxoon ne ko Issa sama yoon wii nett naa ko ci cérémonie officielle màggalu Tuubaa daaw da ko waxoon ne ko sama yoon wi daa alfulkul masoon la ne ko xam nga fulku ci Sëñ Saaliw laa ko déggee mu ne ko alfulku masoon xam nga mooy lan mu ne ko déer mu ne ko mooy gaal guñ cooke moo xam ne dañ ko duy ba mu fees dell ba doo toll ne pusa xajatu ji mu ne ko leen rek la nangu de mooy tanasur demoon naa ba yërmaande sax di ma bëgg a jàpp ci sama digg ñoom ma di ko ñaan ngir yàlla mu bàyyi ma dugal leen ci waaye Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ma xàjje wax ma ne loolu de mayuma ci lu toll ne bën puso kon loolu bañu Sëñ Tuubaa la loolee nag Serigne Touba daa ko wax ñun ku mel ne man mii li ma Cheikh Mouhamadou Mountakha di wax naa yéen tawfeex ji ngeen am mooy yarub doomu Sëñ Tuubaa ndax koo xam ne Sëñ Suwaybu ba la yar ma xam fam ci newoon àggoon na ci di wax ne bi nekkee Touba sëriñ bi nekk Njaaréem Sëñ Mbàkke Jaxate ndax boo Sëñ am sotu sëñ bi bokk na ci ñu njëkk yebal Touba Sëñ Mbàkke yebal Sëñ Mbàkke Jaxate boole ko sëñ bi mu nekkee sëriñ bi si ñi ko gënoon a jege la bokk ginnaaw bi sëñ bi waxee Sëñ am sotu bu ñëw Touba waaye nee na miskin mi li ma leen wax ci Sëñ Suwaybu bi laa ko déggee lam ñam miskin mi leen Sëñ Mbàkke Jaxate daa yónnee ñu siy bind français nee na sëñ bi doo ko daa wax ne ko xeet ko bari ngeen ko yónnee ba ci àgg mu ne ko bu la sonalee sax bàyyil miskin mi te di ko def mburu loolu moom ci lam ñu doomi Sëñ Tuubaa la ko dégg loolaa tax nag man sëñ bi terewu ko man mi terewuma ko ndax ñi ma jëkk mosuñ koo tere waaye ku ne nag la dal sam xel sañ ko def man de li ma fa séeni man sama giiru dund sama jenn doom jàngiwut français ñëpp ci daara alxuraan yi laa leen yóbbu te ku ma ci te maa ngi ñaan Sëñ Tuubaa dimbali ma ci bañ topp ci sama bëgg-bëgg ba fii may waxee daal yàlla dimbali na dallaguma te du ma fa suma yéen mu dal ma te loolu nag damaa fekkoon samay kilifa doon dox noonu ba mu agsi ci man nag fas naa yéen du yàqoo ci man assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh